ñu dooree ko ak Amadou Ba mi nga xam ne Assane mooy mbëru Benno waa AFP ak waa parti socialiste daje nañ ku ne nga investir ko ci am ndaje mu yaatu mu ràññeeku ci samedi ji ñu génn. waaw jërëjëf Sohaibou. mi ngi noonu. bii moom dañ koy naqarlu. ku ci nekk yi waaw. bay naqarlu. dañ koy naqarlu ndax ñun bi ñu juddoog léegi mosuñoo fekkee wala boog bi ñu xàmmee affaire politique yi mosuñoo fekkee ay élections yu ñëw. Parti socialiste bokku ci AFP bokkuñu ci mosuñu ko fekk ci histoire kon nag bu ñu demee ba tey jii ñoom ñu daal di dem nungu ñoo dem élection dañ koy naqarlu te élection ñëpp a ngi dem élection ak kon ak lu leen nit ñi bàyyi lu ñu ñàkk ay nit ak lu ñu deltu ginnaaw war nañu am benn mbër bu ñu teg ñu ñaari parti yooyu war nañu am benn mbër boo xam ne dañ ne ginnaaw ñun xeewi nañ 2019 demuñu woon 2019 demuñu woon. 2019 ku demutoon. ñoom ñi ngay wax demuñu woon 2019. ñoom demuñu woon dañoo defoon comme ni bootu. ci président Sall mu boot dañ leen a génne. déedéet dañ leen a bootoon yóbbaale leen maanaam dañ leen a. Ousmane Tanor Dieng mi ngi fi woon demut. dañoo àndoon ak waa ji. voilà Moustapha Niasse mi ngi fi woon demut. voilà léegi nag kon dañoo war a tas parti boobu. ñaari parti yëpp. il faut ñu tas. koy tas de. lu tax dañ koy tas xamal leen lii kat nekkatut mënatut a ne. léegi nag kenn ku nekk nañ créé waat beneen comme ni ñoom Malick Gakou ñoom def ndax lii day jox ñoom Malick Gakou dëgg. ci naka. tey jii Moustapha Niasse mi waroon naa dem seeti Malick Gakou waxtaan ak moom ñu jiital ko Malick Gakou du ko bañ. mu dellu si ñu jiital ko. ñiit mënoon nañoo dem seeti Khalifa Sall wala ñu seeti ku demee ni moom ñu jiital ko loolu duñ ko bañ donte amuñu ku leen jiite. mais lii ñu def nii moom wax dëgg yàlla si histoire jamono rawatina bii nga xam ne ñëpp a ngi dem. waroon nañoo mën a dem te it Moustapha Niasse kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci Amadou Ba du kàddu yoo xamante ni kàddu yu kilifa la. ndax kilifa bu fekkee ni am na lu ñu dëgmal am ku ñëw nga ne ko ñun de yow lañ dénk suñu bopp dénk naa la sama parti bi. dénk naa la sama ñoñ boo faloo na suñ parti gis suñu bopp. na nga ci taxaw nag ñu jàppale nag ñu nangam loolu waru ko wax da ko war a na wax ne ko bis boo faloo suñu yitte mooy defar réew mi kon nag bu ñu ñëwee ànd ci yow. sa yitte na doon defar réew mi na réew mi defaru rek waaye bul ko dénk sa parti di ko dénk say nit. waaw mais parti bi comme da koy jàppale da koy ñaax. déedéet waru koo dénk parti bi da ko war a dénk Sénégal. Sénégal da ko war a yitteel parti bi doog a ñëw. parti boo xamante ne mënut a dem élection mooy parti bu ëmmatut kon turu parti bi président Macky Sall na leen sanctionné. wala Amadou Ba bu ñëwee na am fullay boppam. écarte ñi ñëpp. taxawal li fi boppam mais xam nga Aminata mi la Modou wan léegi ak Moustapha Niasse. ñuy ay ponkal ci politique. bu doon ay ponkal dinañ dem. bu ñu doon ay ponkal ma ne bu ñu doon bokkal dinañ jëli fii si. waaw ma léegi xoolal photo bi Aminata yëkkati na loxo Moustapha yëkkati loxoom Amadou yëkkati loxoom. ma ne la ñoom ñii ñëpp. waaw bu ma demoon ak ñoom élection dama leen di gagné ñoom ñii nga génne nii. ñoom 3 ñii. ñoom 4 ñi nga am 3. 3 la Assane. boobu 4 la. 4 personnes yi nekk nii ma demoon ak ñoom élection. 3 la lii du 4. 4 photo yi. 4 photo yi kay bu ñu dem ma leen di gagné ñoom ñëpp. Amadou ne ci suuf moo ne ci Amadou ci la. waaw moo ne ci suuf moo ne ci kaw laa. yaa ngi def léppal ba defoon de boo demee neel Amadou. Amadou ne ci suuf moo ne ci kaw. damaa yaakaaroon ki ci kaw la nag. yow ki ci kaw kooku bëgg a def. ki ci kaw laa tegoon Amadou kii laa xamutoon ki ci suuf. moom laa xamutoon. Amadou la. wër yàlla moo ko teg. wër na yàlla xamu ko woon. jërëjëf El Hadj Modou. El Hadj kon daal mu mel ni parti socialiste ak AFP daal wane nañ ni kon Amadou la ñuy ànd gunge ko 2024. waaw mais xam nga loolu moom wax la joo xamante ni bii jarut wax ci. lu ñëpp xam. loo ciy wax. nan la ko ñëpp xam. loolu kat ñëpp xam nañ ko. ci naka. xam la moo doonoon xibaar bi. ñu ne parti socialiste ak AFP ànduñu ak Amadou. bu boobaa ñu ne loolu xibaar la. waaw mais lii ñëpp xam nañu. ok xam nga. parti socialiste mais jàppoon nañ ñenn ci APR ñu bañee ànd ak Macky Sall waaw. bi man c'est que bi ngay wax sànq dama ne ndeysaan li waa ji wax naa magu démb yaa ngi man mbëru démb yi laa leen tudde mbëru démb yi ñi ngi waaw ay AFP parti socialiste xam nga parti socialiste maanaam gis nga parensaay bu fekkente ni da nga yor ab parti am na loo xamante ni bii war nga ko liggéey maanaam parti socialiste dañuy wax ni parti la boo xamante ni dafa amoon école socialiste dañ doon jàngale ci lu jëm ci wàllu politique mais dara lañ jàngale wutoon li la koy wan rek li tax parti bi naax saay xanaa waroon nañoo bàyyi ay borom bopp yoo xam ni danañ am xam-xam lu ñuy téye parti mais parti socialiste
bi mu gañee nguur gi ba nëgëni. day gën a chuter rek bi ñu perdee nguur gi ba nëgëni day chuter rek maanaam day gën a wàcc rek. comprendre nga. day gën a wàcc rek bi mu perdee nguur gi ba nëgëni. donc léegi AFP moom parti bu mer a ko indi woon ci làng gi moom mer a ko boole ci mbir mi waaw AFP moom mer moo ko boole ci mbir mi. waaw c'est parce que jiital nañ Ousmane Tanor Dieng ñu daadee Moustapha Niasse mer. comprendre nga. daal dee génn ci li nga xamante ne bi moom la ñuy wax parti socialiste dem sampi parti moo tax bi mu génnee li lay wane la sénégalais yi dañu yàgg ku fipp noonu ñu dañu ci yàgg nax. gis nga ko après élection yooyu amoon na ay plus de 17% xaw ma. amoon na ko nga gis tamit Djibo Ka ba nga xamante ne bi génnoon na. la nga xamante ne bi moom it moom la amoon ci élection 2000 ya. comprendre nga. waaw yooyu daf lay wan ne la ñii nga xamante ni bi tey mooy parti yii nga xamante ni bi tey ñoom ñaar ñii. daanaka amatuñu dara loo xamante ni bi mën nañ ko am ci askan wi. parce que askan wi politique bi. ñaari parti àndal non ils ont en retard kii dañ leen a raw te bàyyiwuñu ndaw ñi ñëw c'est que bu ñu bàyyi woon ndaw ñi ñëw dinañ am ak maanaam parti bi dina dundaat bees mais ay pas rek jiite koo ki maire ñu nekk ci bopp bi. doxatut quoi. c'est que génération bii di ñëw dafa am neneen noo xamante ne bi noonu la ñuy gisee yëf yi. parce que gis nga paa yi na gis nga leen laa la bëgg a xamal de gis nga sooy bu ñu demee bañ ne la retraite dafa war a am dafa am foo xam ne boo fa tollee. maanaam ambition yi nga amoon ci bi ngay ndaw dootoo ko amati. waaw xam nga. loolu dal na maanaam loolu dal na Ablaye Wade xam nga Ablaye Wade sax nit ñaa ngi wax mais Ablaye Wade am na foo xam ne bu fa jotee woon nguur gi réew mi doon na dem. mais bi mu koy jot dafa fekk mu nekk mag. dafa am yu bari yoo xamante ni bii dootut amati kii bi quoi comprendre nga. maanaam ngëm-ngëm bee kii yeeg yooyu dootu ko am maanaam moo tax booy jox réew jox ko ci ndaw gi bi mu koy soog a laaj ak ay idéem ak gis-gisam. gis nga kooku énergie bi muy def. réew mi day dem. comprendre nga. si da doon dem quoi. si mais tey jii. mais pas yi alaaj expérience ay expérience moo tax nañ dem toog fee di conseil mën nañ nekk ay conseil. mais loolu lii lenn la ci alaaji lii lenn la ci muy mënumaa demee yow la ñuy àndal pour gunge la lenn la ci conseil. non xam nga bii moom leneen la xam nga yow ñoom ñëpp amoon nañ ay numéro 2. waaw yoo xamante bi tey jii parti socialiste si kaka waroon a doon peut-être doonu ko. parce que bu demee ba mujj ci loxo Aminata Mbengue Ndiaye moom lay wan ne la parti bi dematut. Aminata Mbengue Ndiaye moom wax dëgg fa yàlla fi mu toll nii boo ko gàccee poste ministre rek wala kii rek conseil kii ak yooyu. doy na ko maanaam léegi liggéey dootuñu kiiwati pour réew mi mais ñoom nu ñu mën a casé woo nekk ci yenn kii la ñuy dox. loolu mooy problème mu parti Moustapha Niasse mii bi Malick Gakou di fipp di génn warutoon a nangu lool waroon na mën a fexe ba téye numéro 2 tey kon doon na mën a am candidat bu dëgër boo xamante ne bii ginnaaw parti bi mais pare saa li ñuy wolof di wax ne ko ñaane sa ndono sa deewin ñaaw loolu mooy ki parti socialiste mi ngi gën a naax saay di dem boo deful ndànk dana dem ba mujj gi fàtte ko AFP mii moom pare na moom pare na. waaw daanaka moom waa ji joxe na ko. ok loolu mooy li nga xamante ni mooy ne. kon daal yow daal du xibaar ci yow. ah non du xibaar ay kii même militants yi ñoom ñoo àndoon amoon nañ li ñu am li ñu amoon duñ ko rool day gën a wàcc. day wàcc rek li nga foofu. wóor na yàlla day wàcc. Amadou Ba dina am résultat boo xamante ni bi président Macky Sall fii lay jógee mer ba faaw. dana am résultat bu bon boo xam ne lu leer laa la.